ربي بما يسره الأحزان قد بلى بجاه عبد من لله قد لجا ربي بما يسره الأحزان قد بلى بجاه عبد من لله قد لجا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu baax a baax di leen ziyaara di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi alxalifatul aam li taifatul muridiya sëriñ Muntaqa ibnu sëriñ Basiru Mbàkke di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool te guddal fanam di ko ñaanal it sëriñ Mbàkke ibnu sëriñ Abdourahman Mbàkke suñu boroom yàggal ko fi lool te guddal fanam mu mel ne li waral jotaayu tey bi mooy am bis bu mag boo xam ne waa daare Manaahijul Falaax dañ koy waajal di ci fas yéene woo mbooleem ku dib taalibe mbooleem ku dib jullit ginnaaw biñ ci amee ndigal ci ki nga xam ne moom mooy sunu kilifa di sëriñ Mbàkke moom sëriñ Abdourahman bu ko defee bis boobu di assemblée générale boo xam ne dañ ko fas yéene amal buñ tabaskee ba noppi mun war a tombeek samedi 24 juillet 2021 bu ko defee amoon ci ndigalu nag yaatal ko moo waral suñu jotaayu tey bii dañuy bañ a guddal rek bu ko defee jox sëriñ Moustapha mu jël kàddu gi woote ci turu daara ji woote mbooleem ku di membre moo xam membre simple nga wala membre boo xam ne da nga daan teew ci daara ji su noppee dinañ jox jëwriñ bi nga xam ne moo fi teewal sëriñ Abdoulaye Diop bi nga xam ne moo jëwriñ daara ji di sëriñ Maam Thierno mi it nekk sama wetu càmmoñ moom it dina woote ci mbooleem kilifa yi diine yi mbooleem kilifa aada yi ak mbooleem ñi nga xam ne dañoo xëy na suñu borom daa dogal ñu génn réew mi waaw ci gàttal la day jox sëñ Moustapha Diop bisimilah. auzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim rabbi auzu bika min hamasaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida. ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe yëpp duñ guddal ci nuyoo bi ndax suñ mbokk mi jiitu muy sëriñ Mouhamadou Lam jotale na mboolem xeetu nuyoo kon dañuy tàbbi rek ci li nga xam ne mooy woote bi comme noonu mu ko waxee daaray Manaahijul Falaax ñooy amal assemblée générale boo xamante ni ñu ngi ko jàpp samedi le 24 juillet buñ tabaskee ba noppi biñ ko jàppee nag dañoo amoon ndigal ci sëriñ Mbàkke mu ne nan ko yaatal lool ba képp ku ci mën a teew teewe bis boobu loolu moo waraloon jotaay bi tey ngir ñu mën kaa yaatal ba mu mën a egg fépp fu mu war a egg bu ko defee kon li ñu njëkkee mooy ñu ngi woo mbooleem membre daara ji képp koo xam ni mas naa jënd carte daaray Manaahijul Falaax moo xam góor nga moo xam jigéen nga moo xam mag nga moo xam ndaw nga ñi nga xam ne ñoom ay membre lañ ci daara ji moom teew ci bis boobu nan xam ne loolu warteef la moo xam membre yi nga xam ne nag dañuy yëngu ci kuréel yi moo xam membre yi nga xam ne xëy na yënguwoon ci kuréel yi ñooy ànd ak daara ji ci mboolem lu daara ji liggéey waaye nag taxul ñu nekk ci biir kuréel yi ci gàttal daal képp koo xam ni mas naa jënd carte daara ji niñ ko waxee moo xam góor gi moo xam jigéen moo xam mag moo xam ndaw teew ci bis boobee lu war la ginnaaw ñi nga xam ne nag ñoom ñooy membre daara ji ñi ngi woo mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ dëkkal fii si dëkk bi ni mu ko waxee tàmbalee ci kilifa gu mag gi ba ci mbokki taalibe yëpp xëy na buñ duggee si lim ay tur rek duñ mën nañoo bañ a juum waaye duñ matal bu ko defee leen li ci des daan ko eggalee ci carte yi ñuy defar ngir mu mën a mottali communication bi bu ko defee mbooleem daayira yoo xamante ni ñu ngi dëkk ak ñun fii ci dëkk bi tey liggéey
liggéey bu mel ne bii ñuy liggéey moo xam daara la moo xam daayira la moo xam association la yoo xam ni ñu ngi nekk ci wàllu bale meeg yu demee noonu ñëpp rek ñu ngi leen ciy woo di leen wax ne seenu teewaay ci bis boobu mbégte mu rëy rëy lay doon si ñun di ci woote mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk fii si dëkk bi buñ ko jiitalee buñ si jiitalee kilifa gu mag gi ni ñu ko waxee léegi rek yóbbaale na mboolem kilifa yi si des yëpp kon daal ci gàttal ngir ñu bañ a guddal woote bi mi ngi noonu ginnaaw loolu itam ñu ngi soññaale mboolem membre daara ji ci ndigal li nga xam ne moom lañ jotoon daaw ci heure bii ci ne màggal gi safar gi ñu daan def amoon ndigal di ko def 5 safar daaw biñ tollee ci waxtu wi sëñ bi dañoo joxoon ndigal ngir ñu def ko ci bisu màggal gi biñ ko defee ci bisu màggal gi moom sëñ bi mu ànd ko ak ñun fii ci biir daara ji ginnaaw ba mu jàllee nag la joxe waa ndigal lu yaatu lool nee na màggal gi nan koy amalee fii ci daara ji safar gi daan def nan ko soppi mu doon bisu màggal gi muy bisum ndigal li ba pare di ko defee fii si daara ji ba barki démb rek biñ fa demee mi ngi soññewaat kon membre yëpp nan waajal bis boobu ñu xam ne murid moom ci ndigal rek lay dox te ñu nit bañ xasee joxe suñ kàddu joxe suñ bopp moomatuñ suñ bopp sëriñ bi nga xam ne nag moom lañ jox suñ kàddu jox ko suñ bopp ci moom lañ jëlee ndigal ngir ñuy taxawal bis bi nga xam ne moom la na def 5 safar ñu koy taxawal ci bisu màggal gi kon lépp loo xamante ni waroon na ci wàllu cotisation yi moo xam mag la moo xam ndaw moo xam góor wala jigéen kenn ku ne xam na la la ca war képp kuy ñëw ci bisu ensemble boobu bëgg nañ booy ñëw sa cotisation yi lépp boo ko mënta indaale itam nga indaale ci lu am solo ndax ñu xam ne màggal gi ñëw na ba noppi kon loolu ñu bàyyiwaale ko xel ñun ñëpp xam ne bis 5 safar bi ñu daan def sëñ bi dañoo jox ndigal ñu koy def ci bisu màggal gi kon nan ko waajal bu baax a baax waajal ko ci saahir waajal ko si baatin waajal ko si biir waajal ko si bitti moo xam cotisation yi la moo xam yeneen yi des yëpp siyaar bi nga xam ne itam moom lañ daan amal ci yow ma xaasura mi tam xarit ba suba ga moom it ñu ngi koy soññ mbokk taalibe yëpp waaye sëñ bi nag dafa am lu ñu waxoon nee na woon bis yi nga xam ne yéen a nga tànnal seen bopp ñu ànd ko ak yéen di ko liggéey na ngeen ciy demee seen sago waaye bis bii nga xam ne mooy bis bu mag bi mooy bisu màggal gi lu ngeen am ak lu ngeen amul lu ngeen mën ak lu ngeen mënut na ngeen ko ci def moo tax ñu jiital màggal gi woote màggal gi ba noppi door a woote siyaar général bi kon bu ko defee mboolem kuy dégg suñ kàddu te tëngu si daara ji wala ni daara ji doxee neex na wala nga bëgg a tëngu si daara ji ñu ngi lay woo ci bis boobu xëy na bu ñu demee ba àgg sa bis ba ay leeral yu am solo ci doxiinu daara ji ban tàmbalee ba tey ak yan jéego lañ dox ak fan lañ bëgg a dem ak lan mooy manaahijul falaax ak ci yan yitte lay dox loolu itam incha allah fas nañ leen ko fee yéene leeral ak ay waxtaan yu am solo ak ay yu am solo yoo xam ne dana am ca bis ba kon ci gàttal rek ñu ngi tënk foofu kàddu gi tey woowaat ñëpp niñ ko waxee rawatina membre yi nga xam ne daal ñoo bindu si daara ji masa jënd carte bi moo xam góor la wala jigéen mag wala ndaw ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ dëkkandool moo xam ci biir dëkk bi Daaru Manaan moo xam ci biir dëkk bi Touba te ñu bokk lenn lu ñu yëngu ñoom ñëpp ñu ngi leen si woo ci bis boobu mu tombeek samedi le 24 juillet buñ tabaskee ba noppi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba ñu ngi ñaan bu baax sëriñ bi yàgg fi lool te ànd ak wér muy sëriñ Muntaxa comme ni ko sëñ Mour Lam waxee mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak sëñ Mbàkke Abdourahmane mi nga xamante ni mooy jëwriñu daara ji ñuy wax ci kàddoom ak ci kàddu jëwriñu sëñ Abdoulaye Diop ak membre yi daara ji yëpp rek ñoo ngi waxee ci seen kàddu di sant yàlla bu baax nag ci jotaay bi di sant sëriñ Touba bu baax di ñaan lii ñu sumb ngir liggéeyal ko rek tax ñu koy def moom may ñu kàttan ak wér ba nga xamante ni yéene juñ ci am rek ak xalaat yuñ ci am rek sëriñ bi defal ne lu kawe su njort comme niñ ko soññee nii matal na sëkk ku mel ne sëñ Mour Lam ni fi mu jaar ak sëñ Moustapha kàddu yi matal na lool ci soññe bi xanaa beneen soññe bi ñu ciy def mooy wàllu extérieur rek ñi nekk ci biti mel ni Europe am na ay jëwriñ yu fa nekk yoo xamante ni ñoom mën naa ne ñoo sos daara ji ak du mel ni Amérique tamit am nañ fa ay membres yoo xamante ni nekk nañ foofu ñu ngi leen di soññ ci appel bi ñuy def ngir assemblée générale bi nga xam ne dañ see jot ndigal ngir yaatal daara ji muy loo xamante ni ak cant lay doon bu baax a baax ci daara Manaahijul Falaax loolu daal jëwriñ yi ci jaar soññ nañ ci soññ yi motale leen la ci dolli ko mooy soññ yi mooy membre fondateur yi nga xamante ni ñoom ñoo sosoon daara ji duñ leen fàtte benn yoon ndax it buñ demee ba mën a jàpp ci liggéey ba mu egsi fii
seen jëmm tax kon nag du leen fàtte ñoo jiitu sax ci woote bi ñoom lañu woo ci bis bi ak it lu mel ni màggal gi nga xamante ni sëriñ bi moom biñ demee di nga ko wax sax dañuy doon soññuwaat ci màggal gi bépp membre comme ni ko sëñ Moussa waxee ne xam ne màggal gi li ko gën a ñor la ci liggéey bi yaatal gi li ko sabab mooy bisu màggal gi ni def ko nu raw nañ ko defoon daaw mën naa ne ci ndigal li mu ko joxe woon mooy ci yor-yor gi ñu ko ci defee bépp membre bàyyee ko noonu xel ak bépp jullit ak bépp taalibe ñu ngi koy woote daal ci turu ndigal li ñu sëriñ bi jox muy ñu màggale ñun waa Manahijul Falah ci kër sëñ Abdourahmane gi ñu ngi koy woote mbokki jullit ak mbokki taalib bi yëpp ñu ngi leen ci woo di sàkku tamit seen teewaay ndax ñun amuñ lu dul sëriñ bi te sëriñ bi ndigalam jëfe rek moo ci am solo ndax ñun kat wax dëgg yàlla amuñ guddi amuñ bëccëg suñ lépp ci sëriñ bi lañ ko tënk amaana daanañ am ay xalaat yu ñuy tëralu suñ bopp saa bu ñu demee ci sëriñ bi ànd ci ak ñun ci xalaat yooyu ndax it li lay mën a jox firnde ci tënku ndigal yi rek mooy safar bi avant safar bi lañ ko daa def waaye sëriñ bi moo ñu jox ñu koy def ca bis ba kuy wër aw tur nag ñu jox la jëmm war nga caa gën a def positif bu baax a baax a baax ñu gën cee góorgóorluwaat ci membre yu daara ji yëpp secteur yi daara ji yëpp ñoo ngi leen di soññi tamit ci assemblée générale boobu ñu mel ne waa culture rawatina waa culture yi nga xamante ni ñoom am nañ ci waaru yaatu ak waa conservatoire ak waa audiovisuel mën naa ne mën nañoo bañ a lim ngir temps bi di gën a yaatu waaye bépp secteur bu nekk ci daara ji daal ñu ngi leen ci soññ ak wàllu soxna it ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax ndax it ku ne góor ni jigéen soxna ni moom seen teewaay tamit ñu ngi ci sàkku bu baax a baax kon daal dañuy bañ a guddal kaddu yi ngir jël temps bu bëree bëri waaye ñi ngi soññ daal képp koo xamante ni yaa ngi dégg suñu kaddu daal ñu ngi lay soññ ci bis bi nga xamante ni ci lañu sëriñ bi jox amuñ nag lu dul ndigalu sëriñ bi te ndigalu sëriñ bi da koo gën kon ñu ngi ci woo bépp jullit ak bépp taalibe rawatina bépp membre du daara Manahijul Falah loolu daal ñu ngi koy soññ waa adduna bi yëpp ñi nañ koy soññ maanaam di leen jox appel bi képp ku ci jot rek nga xam ne moom mooy si yëgle boo xamante ni waa Manahijul Falah yëgal nañ la ko waaw ñuy bañ a guddal daal ñu yemale foofu kàddu yi ñu ngi tuub bu baax nag. kon ñu ngi sant bu baax a baax mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan mu mel ne loolu moo waraloon ndajam tay bi muy appel boo xam ne dañ cee am ndigal ju jóge ci Serigne Mbacke muy assemblée générale boo xam ne waa daara ñu ngi koy waajal bii nag mooy yoon bu njëkk bi moo tax ñu bëgg bépp taalibe ak fu mu mën di nekk rek mu teewe ko comme ni ko jëwriñ waxee kon képp ku dégg appel bi laa xam ne mooy sa woote ñu ngi koy sàkku bu baax wax sa teewaay waxtu wi tamit xam naa ne buñ mënoon fexe ba kenn ku nekk tàkkusaan fekk la fi moom dina gën lool ndax bëgg nañ lu bare bari ñu jàllale ko fi ba képp kuy dégg daara Manahijul Falah rek xam nan lay doxee xam lan mooy cosaanam xam lan mooy ay activité am bu ko defee ñu ngi leen di soññaat bu baax fii lay amee ci daara ji ci siège bi képp koo xam ne dégg na appel bi rek ñu ngi la ciy invité ci ñetti programme yooyu nga xam ne tudd nañ ko bi si jiitu di assemblée générale bi war a doon le 24 juillet bii di ñëw bi si topp mooy ziar bi nga xam ne dañ ko amal at mu nekk ci Serigne Mbacke muy ci weeru tamxarit bi lay doon incha allah bi nga xam ne moom nag mooy bi gën a mag mooy bi nga xam ne dañ ko amal ci bisu màggal Touba gi fii ci daara ji dañ koy yendoo ci suba gi 9h ba sëñ bi yeewee ñu yeewee ko bu ko defee ñu ngi sàkku teewaayu mboolem taalibe yëpp rek ci ñetti programme yooyu nga xam ne moom la daara ji dëgmal di jégalu bu baax a baax nag di santaat bu baax a baax sëriñ bi di ko ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lillah